What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Summer guy. Yeah, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa, Rio de my town. Yeah, di ko may Pape J Ibrahima Ndaw waa mu Pastef gars yi bëggee Ousmane Sonko yëpp tu vois bon si noonu lay xuusee ñëw wax ci Ousmane Sonko yenn difficulté lay am pour falu fii ci Sénégal. Tu vois, je dirais pas que du Moussa Fall au Sénégal, parce que never say never. Te gars yi ñu teg ay jéego pour Falco, mais Falco du yomb. Falco du yomb biir Sénégal. Te li tax ma ne Falco du yomb man fii laa ko teg, tu vois. Tey jii maa ngi bëggee gars yi ne si diaspora bi. Ñu ne si diaspora bi parce que Ousmane Sonko am na diaspora bi moo xam moom. Waa diaspora bi des gens yoo xam ne tey jii ñoom comme këmp nañ. Tu vois, comprendre nañ xam nañ maanaam développement mooy lan parce que ñoom ils sont allés embrasser le développement côtoyer développement bu ñu demee extérieur am loo xam ne dañ fay gis lu baax loo xam ne dañ ko fay gis xool ñooñu seen état yi nu ñuy dawalee tu vois xool seen affaire yu bëri ñu koy dawalee léegi ñoom loolu lañ jël ñu yéene ko Sénégal tu vois moo tax ñooñu bu ñu nekk foofu dañuy mer moo tax bu ñu gisee ko mel ni Sonko ñëw imposer leen transparence ak affaire yooyu noonu ñoom dañuy gën a ñoo maanaam ñoom xol la ñuy demee boo xoolee moo tax 100% la ñuy jox Sonko donc waa diaspora bi jaaraama yéen tu vois donc fi ma teg ni Ousmane Sonko tey falu fii nii Sénégal du yomb mooy Ousmane Sonko dafa am ay lu mu ñu mu ñoo xam ne tey am na leen boo xam ne biir Sénégal tu vois ñoo xam ne am na leen muy ni ma électorat Ousmane Sonko ñii la ñoo xam ne tey ñii Ousmane Sonko moo xel mën a dal foofu premièrement muy diaspora bi ma ñëw tàggal léegi waa diaspora bi big up ñoom ñu jël mention très bien ñoom bu doon concours tu vois les intellectuels du Sénégal intellectuels yi les étudiants y compris à part quelques étudiants qui les étudiants du MEL ak affaire yooyu ñooy benkañee ko yooyu yoo xam ne mais les étudiants yi xam ne tey jii ils sont instruits ñëw affilié wu ñu benn parti les étudiants non politiciens et les intellectuels Ousmane Sonko la ñu àndal tu vois ñoom Ousmane Sonko la ñu àndal boo ñëwaatee ci comment dirais-je les religieux je dis pratiquants ñi gëm yàlla teewlu ko que ce soit les chrétiens que ce soit les musulmans les religieux pratiquants je suis pas dit les religieux folklorique xam ni koy wax ñi xam tey ji ñoom ni ñuy gérer diine bi noonu la ñuy gérer seen politique je sais pas mais je dis les religieux ñi gëm yàlla te wóolu ko di lekkalu sell di bëgg di lekkalu sell di wax lu ñu moom di dox ci ful ak farata Ousmane Sonko la ñu àndal mais je ne parle pas des les musulmans de nom ou chrétiens de nom ñi xam tey ji ñoom juste de surface mais ñi xam dañu gëm yàlla ragal ko Ousmane Sonko la ñuy àndal tu vois quel que soit ak religion bu ñu bokk tu vois wax naa diaspora bi wax naa les intellectuels les étudiants tu vois les étudiants qui ne sont affiliés à aucun parti j'ai parlé des vrais religieux quelle que soit la religion boo nekk tu vois ñooñu Ousmane Sonko moo leen moom tu vois ak ñenati tu vois ak partie civile bi nga xamante ji nitu dëgg ñi mooy ñi xamante ji parfois on les considère comme des rebelles dans la société ils disent ce qu'ils pensent te dañoo dëggu tu vois ñooñu tamit politique ñu def ñu dara mooy citoyen ordinaire te ñoom dëgg rek leen tax a jóg tu vois ñooñu noonu Ousmane Sonko la ñuy àndal tu vois mën naa si ñaaxale tous les intellectuels du daara parce que intellectuel moom question tubaab da ngay jàng intellectuel daara yi mooy li ma waxoon mën naa leen boole si prochain moom mais lan mooy empêcher Ousmane Sonko du gaaw a falu te ñooñu ñoo ëpp doole ci société bi mooy ngaaka yi soo jëlee diaspora bi jël les religieux jël les intellectuels jël la partie civile ñi dëggu ak yoonu am na benn masse bu des masse boobu mel mooy ngaaka yi te ñooñu malheureusement ñooñu la système bi di exploiter ñooñu la système bi di exploiter la masse la parce que ñooñu mooy maanaam borom xelu jën yi ñu baal ma borom xelu jën yi mooy ñi nga xam tey ñoom bu Macky Sall la gaaree t-shirt bu gaaree oto ñooñu xam jox ma 5000 damay dem aw ma t-shirt jox ma si kaw Macky Sall bi dañuy dem te xamuñu leen yóbbu dañuy dox te xamuñu lu leen doxloo dañuy wax te xamuñu lu leen waxloo ay madame Faye Sall moom mbéy na fil nii te masse boobu généralement ñoo fi bëri tu vois ak yenn genre nit ñoo xam tey ji ñu société bi mais ay vrai dof tigi ñooy feesal nawetaan yi ñoom ñooy dem si nawetaan yi di xeex ñooy dem ku may troupeau feesal ko fa amuñu benn xel parfois ñu dem si làmb ji feesal ko amuñu benn xel te ces gens là sont manipulables ñooñu laa tuddee ngaaka bi fi ñoo ñooy tuddoo ñoo ñooy ngaaka yi moo tax Ousmane Sonko face au ngaaka mooy disque di ne fii rocc ci pose ongle tak defar ba mu baax defar ba mu tëb dof xamul ils ne connaissent pas les enjeux pétroliers ils ne connaissent pas les enjeux comment dirais-je de la pêche fi xamuñu daara ñoo kanaare yeeg kaña yi gën a di mbëkku lenn rek moo leen mooy dañuy solu kaña bi solowul ñooñu la ñuy manipuler tu vois ñooñu la ñuy jëndee ay ceeb tu vois parce que naan ventre affamé n'a point d'oreille mais ventre affamé n'a point de raisonnement loolu laay wax man n'a point de raisonnement
parce que ñooñu la ñuy tegal ceeb bi du école bu ñu leen tegalee ceeb ñu xool naan ceeb bi ndax posone nañ ko ndax origine bi kii na ndax ceeb bi su ma ko lekkee 1 an bi du ma lor 5 ans yi déedéet dañuy lekk pare soo ko xalaat parce que ils ont faim du ñu amuñ sa temps wu xalaat te pourtant ñooñu ñoo waroon xalaat nag ñoom ils devraient être les mieux ils ont réfléchi mais malheureusement duñ sont pas les réfléchis te malheureusement pour Sonko ñoo bëri si société bi moo tax ñoo waa Pastef yi gars yi wax sama genre yi nan lañ ngay def ba convaincre ngaaka yooyu noonu li gars yi naan politique on a besoin de masse camion nga li naan waa ji naan camion ngaaka moom mu gën a benn naan en politique c'est loolu c'est avéré soo amee ay dof yu bëri mooy loolu boo demee meeting Macky Sall da lay noyé parce que dof lay jël ak yenn maire ngaaka yi yenn paawu ngaaka yi yenn jeune ngaaka yi maire ngaaka yi li ñuy jox ay mbootaay ni jox leen 300 millions ñu def ay nuroo waale seen benn doom am xel gi leen wax duñ ko faale parce que seen doom amul lu mu leen jox tu vois paa ngaaka yi ñëw fii makee ko yor même buy bonee sax mu ñu leen gënal yéen ay rebelle ngeen ay train ngeen isant fil ñu jox leen affaire ñu séddoo seen benn doom bu am xel du wax ak ñoom nandite yi wax ak ñoom paa ngaaka yi ñu traité de n'importe quoi te ñoo bëri société bi moo tax ma ne Sonko pour mu falu day xaw a métti trop ci biir société nii loolu day xaw a métti trop loolu mooy maanaam tey ji obstacle interne bi nga xam tey ji moom la Sonko di jànkoonteel fii nii tu vois beneen obstacle mooy lan mais l'Occident moo mes chers l'Occident tey ji tubaab yi amuñu benn intérêt Sonko falu bu ñu xoolee discours yi tenir Sonko di tenir non seen dañ ciy ger seen bakkan bu ñu bañ a yéeg ñooñu amuñu fii parce que ñi passé bi mu defee kii maa ngi seen France RFI Mamadou Ousmane Diallo moom ma yónnee extrait bi RFI gars yi de Sonko kii l'opposition xaw ma kii lan Ousmane Sonko qui s'exprime dans sa langue locale kii la wolof Ousmane Sonko di wolof ma kontaan ci trop tu vois ils nous suivent de près ñooñu amuñu intérêt tey jii ak seen kii yi ne fii seen intérêt yi tubaab yi ne fii tubaab yi dañoo ji fii tu vois bëgguñu leen dal ay comment dirais Algérie dal leen dafa dëkk ba mu pare gars yi dàq la jëlaat seen dëkk bëgguñu ko c'est don't need it bëgguñu investir à perte seen entreprise yëpp fi lay ñëw fii la ñuy sucré woo ñooñu tamit ñu ngi ci tànku Sonko tu vois ñooñu tamit day am problème muy 2 obstacles beneen obstacle bi ba léegi beneen obstacle interne bu ma fàtte mooy lan mais les corrompus les gens qui sont dans les nébuleux sàcc yi ñu ne ci nguur gi sàcc xam ne bu mu Sonko ñëwee mi bippit di rëq seen digg ils feront tout pour Sonko bañ a falu les gens qui vivent dans la corruption guerre cëngeñ amay dossier mu leen tey ji ñoom li ñuy def ay kii la ay ñoom corrompre lañ fi nekkee ci tànku Sonko la ñuy ne duñu mës a bëgg mu falu tu vois ñii dindee dóor nga xam ne dóor la ñuy dundee liggéey ñu def ñu dara genre Tahirou Sarr gi xam ne tey ji ay deal affaire yooyu noonu nga ñëw mais 1 milliard mes chers 1 milliard Sadio Mané mi daw ay terrain fu ne isant fil yor ay milliards mayoo ko saako ceeb ku koy diri moom ko nit boo liggéeyee sa xaalis barki rasulaay doo ko mayee liggéey yow fajar 4 heures du matin wàcc 6 heures ñibbise sonn say doom sa mën a wax ak ñoom say jabar bu tëddee nga war ko ginnaaw pendant nga def ko lundi ba vendredi samedi nga am pour noppalu da ngay nelaw journée bépp dimanche mu gaaw ci yow lundi da ngay ciipatu ndax lundi da ngay reprendre courant ne fi ndox ne fi wifi fay say wifi say jàngu doom say bàjjan say affaire problème yëpp nga dajale ko nga ñëw toog rek ñu ne tel toog nga da may 1 milliard te président bi am fond 8 milliards deful loolu noonu tu vois deful loolu noonu ñoom ñi nekk si nguur gi sàcc suñu xaalis ay milliards dafa ñu loolu noonu yow nga ne may nga milliard saa gars yi dañoo dëgg waaye tamit yenn yi dafa élémentaire quoi dafa élémentaire donc yooyu yëpp boo ko dajal day tax tey Sonko pour mu falu Sénégal day metti parfois nag da ngay am comment dirais-je da ngay am espoir parce que boo duggee ci YouTube bi gis gars yi ni ñuy supporté Sonko di ko support isant fil éveillé wu isant fil mu ne ni y a une population ne yeewu nañ xam ne Sonko mooy bu baax bi mais mooy li ma lay wax ngaaka yi on a en face de nous les ngaaka te les ngaaka sont majoritaires donc benn affaire mooy am nañ maanaam il faut yàlla jàppale ñu mu jàppale ñoom tamit ci xale badar quoi parce que ngaaka yi ñoo yor xaalis bi ngaaka yi ñoo yor caga ji ngaaka yi ñoo yor les influenceurs isafil ngaaka yi ñoo yor stars yi ñoo yor waykat yu kii yi ñoo yor mbëri yu siiw yi ngaaka yi ils ont tout avec eux ñun lu ñu am concept te Sénégal ci ay raay Sénégalais yi xam nañ dëgg mais duñ ko appliqué la preuve en ne ko Macky Sall bu muy waaj a def discours dañ ne Sénégal gépp a manko nag moo leen ñuy dofuñu lu ñu def ñoo ko tey dañuy doful mais lu ñu def ñoo ko tey Sénégal gépp a manko ne lan moom dañuy Macron la waxoon rek lay waxaat on sait que suñu njiit photocopie légalisée la bu France donc la ma ñu tere ñëw tey ji loolu noonu ñu appliqué si carte yi xam ne kii France la nekkal ñu dañ ko fii jële appliqué si carte yi mais duñ ko def parce que on nous a pris en otage dañoo xiif ñu ñuy jëndee ay lekk dañoo xiif ñu jëndee ay saako ceeb dañoo xiif fu ñu nekk koñ bu ne ñu def fa seen bàjjanu gox ak seen benn corrupteur boo xam ne moo fay tey jël population bi ak kii foo demee wax affaire concept mu ñëw may fa 500000 duñ la dégg Baye Fall
moo tax ma ne Sonko yàlla nañu yàlla dimbali tey yàlla ko yàlla sàmm sant yoon sàmm yonent yàlla Youssouf kii Youssouf loolu ko ñu mën a génn ak volonté yàlla bu ne waaw kenn déet mais il sera très difficile mu falu Sénégal très difficile parce que le cas des Ngaaka là ils sont puissants ils ont tout avec eux concept ngay am te parfois ngay dem ba da ngay découragé Sonko day jékki-jékki digg ñàkkaan ñi ngay xel jaruñu ko da koy dégg Malathion da koy dégg da ngay def ñi ngay xel jaruñu ko yéen ñëpp a yem ay vendu ngeen da ngeen ut yoon rek yu ne ngay dégg da ngay mer mais bon après da ngay toog xam ne bon jaru ko quoi ça c'est tout ce qui ne tue pas ça te rend fort nga gën a mën a combat bi quoi tu vois peut-être que bu Sonko di fal lu ñuy fekk peut-être Sonko idéologie bu muy indi nii moom sa mën na ko bañ a fekkee maintenant beneen booy bu jël flambeau bi gën a daaw gën a dee gën a teng mais li ñu ñaan rek mooy Sénégal teguwaat ci ay raay quoi ñoom indépendance vraie indépendance moom suñu bopp autonomie booy yi bàyyi di mbëkk yi ñu leen di dee si yoon bi booy yi comment dirais ñu jël ay vaccin teg ñu si fi ay cobayes lu leen toutes les saletés te amuñu ay njiit yu wax waaw lu ñu wax ñu ne waaw tu vois c'est pas nice ma gars yi doo leen cloche sama kanam gu ñaaw génn ma la coono la woon lépp lu ma wax lu ci rek nga xam ne nit kese laa leen bëggee yéen ñëpp yàlla may koor jàmm ñuy wér ñuy dund ba fekkee ni Sénégal tegoo ci ay raay ñuy kontaan quoi suñu sëddi bu ñu ñëwee sax kontaan si ñun